Audio Jungle. Audio Jungle. munoo wax ni que inspecteur nga def nga finance fukki at ak juróom ñu ràccee la ba pare ngay wax ci sa làmmiñ ni que ministre en exercice IGF mën na ko épingler parce que ku xam ni administration dëggoo war ngaa xam ni que IGF mënuma sax auditionné ba ni ma compromettre ku xam nu administration di doxee xam ni que service su benn ministère mënta auditionné sax beneen ministre ba rapport di am ba pare moom nee na ñu xamuñu dara dégg ñu tubaab nit koo xam ni loo wax tey bu subaa nga indi beneen du ma wax ak diw du ma wax ak Karim Wade après yaay daw ci ginnaaw Karim Wade du ma wax ak RFI yow yaay dem uti leen parce que da ngaa yaakaar ni doomel la nit ku mel noonu nag danger nga ci réew mooy musiba nga ci réew te ku nekk musiba ci réew mi dafa war a mànkoo beddi la def la teg la fële la ñu d'accord ni que loolu mooy jiite réew ma du teg la. Asalaamaaleykum maa ngi sant ñëpp di gërëm dinaa jël ay questions. Voilà, donc on va juste prendre quelques questions, 2 à 3 hein, par rapport au sujet, bien entendu. Donc on va commencer par Monsieur Maké Manga. D'accord. Vous allez vous présenter, dire le nom de votre organe et ensuite vous poser votre question. Vous posez des questions, je peux répondre. D'accord. Donc vous vous présentez, vous posez votre question. Bonjour Monsieur le ministre. Massamba Kamara de Jarabi. Voilà, merci. Vous connaissez définitivement bien l'homme. Je pense que vous connaissez très bien. Et vous avez apprécié. Et cette fois-ci, il ne pourra pas s'échapper, n'est-ce pas, à ce procès. C'est le défi. Et on a vu tout récemment, la France 24 avait interviewé. Même Sonko avait dit que c'est un complot au plus haut sommet de l'État. Il avait affirmé. Est-ce que pensez-vous réellement comment technologie accepter le n'est-ce pas, au tribunal des faits? Ça, c'est la première question. La deuxième, vous connaissez tellement bien l'homme, dites que Sonko s'est creusé, il se trouve dans le gouffre. Et dans le gouffre, il continue à nous s'engouffrer. Alors, vous l'avez dit, vous pouvez venir un tout petit peu ce qu'il disait, donc la deuxième même on est inconnu. Les Sénégalais disent, il faut le donner. Donc vous connaissez très bien Sonko. Est-ce que pensez-vous réellement que Sonko, que vous connaissez très bien, qui manipule les gens, est-ce que vous pensez qu'il doit adopter une autre stratégie pour encore, n'est-ce pas, tromper les Sénégalais? Oui, merci. Je pense que dans le texte préliminaire, j'ai eu à le dire. En fait, c'est pas des histoires de connaître. Moi, je parle de faits factuels. Il peut ne pas répondre le 2 au tribunal. Ça va aller plus vite. On va le condamner, c'est tout. C'est lui qui m'a accusé. Ça ne peut pas être un complot. Il était devant vous. Il dit détenir un rapport. Il dit que c'est l'homme le plus informé de ce pays, qu'il est capable même de savoir le repas du président. Et qu'il détient tous les documents. Et que nous, nos interrogations actuellement se limitent à savoir c'est qui la source. Mais s'il détient autant de documents, mais il n'a qu'à venir les présenter devant le juge. S'il les présente pas, il sera contre. C'est tout. Il ne peut pas y avoir de complot. Maintenant, penser utiliser des superfuges, mais c'est ce qu'ils veulent le suivre dans ces superfuges. Mais c'est le problème. En tout cas, ils auront choisi d'aller accompagner quelqu'un qui n'est pas véridique. Mais ils paieront les conséquences. Mais pensez maintenant à faire trembler la République. Rien ne va bouger, absolument rien. Je le répète, je dis et je le répète. Absolument rien. Absolument rien. L'État, en tant qu'État, prend ses dispositions. On parle de droit lorsqu'on parle d'État. S'il n'y a pas de droit, il n'y a pas d'État. On sait que les gens vont se laisser faire par des superfuges, des apprentis sorciers. Non, perdre le temps. En tout cas, lui, il a intérêt à aller répondre.
ces gens ont intérêt à lui demander d'aller répondre. Si il est innocent pour le viol, mais il n'a qu'à donner des preuves. En ce qui me concerne, il n'a qu'à présenter un rapport. C'est tout, il n'y a pas autre chose. C'est bon? C'est bon. Il y a une autre question? Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu. maa ngi journaliste à la télé. kon maa ngi lay nuyu. maa ngi tudd Abdoulaye maa ngi journaliste à la télé. Monsieur le ministre, li may laaj mooy incertitude bi nga xam ne gis nañ ko ci wàllu candidature yi jamono bi ñu jàpp ne aussi ñu bëri jàpp ne njiitu réew mi Macky Sall ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko gisoon nañu ne ci sa wax Khalifa Sall ak Karim Wade est-ce que yow jàpp nga ne tey jii nii li nga xam ne moom lay nit ñi di wax maanaam dafa nekk ci tànk éliminer candidat lu am la am ci élection présidentielle. léegi Sonko buñ ko jàppee bu demee tribunal daal lan moo ci yoon Macky Sall Macky Sall moo ko bës pàccal ko ba man yu wàcc Macky Sall moo jàpp loxo bi yóbbu ko ba foofu Macky Sall moo ko wax ni que fii dañ fay fajoo wala fii sëtu Mbaye Ndiaye gol bi la dafay moo ci ndig ci yoonu Macky Sall buñ ko daanee ci loolu koy yoonu Macky Sall donc bu ñu wax ni que Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo ko éliminé moom moo éliminé boppam en réalité gisee nii moom moo dugal boppam moom moo fa def moom lañ leen xam nga wax ji jot na ñu wax ay ndaw si amoon na lii yëpp ay seqoon na ko ak kii yëpp seqoon mën na ko seq ak 1500 personnes yoon kenn nekk mais moom nee na ba mu koy seq ak Sonko daf ko forcé loolu la yoon tere. Elle peut faire ce qu'il veut de sa vie, hein. Tout un chacun a le droit de faire ce qu'il veut de sa vie. Mais nit moo amul droit forcer beneen moroomu nitam mu def loolu mooy tudd viol. bu Cheikh Yérim condamné nañ pour viol biñ ko condamné kooku nee na moo génne boppam kër papaam moo ko fekk ci hôtel moo yéegal boppam ba ci ascenseur moo yéegal boppam ba ci néeg pourtant condamné nañ ko kii yow moo ko fa fekk ba muy dem tàgguwul tey ñi muy woo wàllu sénégalais yi muy woo wàllu ba mu fay dem daf leen tàggu woowu leen donc lu ci yoonu Macky Sall moom kay bu éliminé course bi moo éliminé boppam bu dee man sama digganteeg moom moo toog mu ni am na ma def assemblée député bu bokk ci parteem ni ma monsieur le ministre sa place bu fii am na rapport bu la épinglé assemblée lu fa député wax munoo ko ci toog ma ni ko yaa ngi sos moom mu ñëw toog ci point de presse génne téléphone am ni Mame Mbaye Niang waxul dëgg am naa rapport IGE bu ko épinglé man jàpp naa ni amul rapport bu mu épinglé mais ñu dem ci yoon buñ ko éliminé ci loolu lu ci yoonu Macky Sall est-ce que bëgg la demal nit ñi mooy di xalaat li ngay xalaat ni Khalifa Sall mais ay fausse facture lañ ko jàppe Karim Wade CREI moo ko teg léegi lan moo ci yoonu Macky Sall lan moo ci suñu yoon amul kenn ku ñuy jàpp fii ci réew mi ci amul fond de dossier amul tey jii nii booy yi nekk di topp mouvance bi ñi nekk ci diaspora booy nañ leen taal dëkk bi taal leen kër kii taal leen kër kee mais état bi da koy yëpp waaye léegi bu ñu la dee dem di la gërëm après yow nga jàpp ni ko kooku détenu politique koo xam ni nee na nañ taal réew bu ñu naxante yoonu Macky Sall nekk yoonu affaire nekk yoonu politique nekk ay nit la yuy jóg di wax li ñuy def bu ñu leen tondoo ñu nit ñi dañoo arrogant parce que nag je pense que buñ egsee fii nii ñun am nañ ci responsabilité parce que au début dañ daan wax naan non amul solo bul tontu nañ leen liggéey mais ndekete wax yooyu ñuy wax yëpp mi ngi dugg ci xolu ñenn ñi mi ngi dugg ci xelu ñenn ñi gis ngeen scandale yi ñuy créé nii Mame Mbaye Niang sàcc na 29 milliards
mais boo demee Ourossogui wala nga dem dindi felu nga fekk ko koo xam ni ñaar fukki dërëm yu mu ndékkee dafa ñetti fan nga ne ko waajee nee nga gis ci télé bi jël na seen 29 milliards boo ko leeralul kooku bu beneen yoon day jàpp ni ko sàcc la boo ko leeralul bu boobaa kooku day jàpp ni que ñiy jiite réew loolu lañ bàyyi mu dajaloo man sama plainte contre Sonko yokk naa ci yeneen ñaar am na benn journaliste bu bokk ci yéen ba ci démb ci site télé la ci benn site internet la toog nee na moom rapport bi ñuy wax ak affaire yooyu sax moom moo ko dugal ci internet bi nga def ni kooku dinaa ko bàyyi mu jàll mu gën a suba mu def plainte am na keneen am na ñaari ñeent xaw ma bu ñuy woy Mbappé ak seen beneen journaliste bu gën a suba ma yóbbu leen ci yoon te li ma ciy ut mooy 100 millions bu ma juge bi joxe 10 millions ma contrainte par corps maay génne sama xaalis fay parce que ils sont dangereux pour la République ils sont dangereux pour la jeunesse sénégalaise loolu mooy wax ci. Monsieur le ministre. oui. ban journaliste la. Oh non, c'est ci site internet yi rek am na benn journaliste bu dem ni ci benn débat bu am ci site yi. da ngay télécharger yooyu lay gis. le tribunal qui wax la wax. Monsieur le ministre. Donc, la dernière question. Monsieur le ministre. Oui. S'il vous plaît, s'il vous plaît. On n'a pas besoin de ça. Le tribunal a apprécié. Monsieur le ministre, Oui. sur l'éventuelle troisième candidature du président de la République Macky Sall, qu'est-ce que vous en dites? Je ne vous ai pas entendu, madame. Sur l'éventuelle troisième candidature de Macky Sall, qu'est-ce que vous en dites en fait? Ce que j'en dis, votre point de vue, le candidat de la paix, lui, sa position, je ne l'ai pas encore. Oui. Fan la nekk ba dem. journaliste de Dakar 221. Ok. sama question dama koy sant par rapport ak li nga xam ne Cheikh Yérim Seck def na ko. bu wax si président Macky Sall bu wax si mal gouvernance wax également si li nga xam ne moom moo tax def na wax tamit si li nga xam ne si moom la Sénégal bi doxee. gis ne maanaam day alerté par rapport si lu bëri loo xam ne war na mën a ñëw fii ak 2024 yow ban lecture nga si def par rapport jàng bi ñu def si biir côté bi. Bon, lecture bon wax ci loo xamul na moom baaxul man du ma ni commencé naa lire livre bi am na ci ay parties yoo xam ni dañ ko screenshot yónnee ma ko ay parties yu muy tudde xam naa ni journaliste bu mag la gëstukat la et gëm naa ni tamit du wax ay waxi kese bon maa ngi lire livre bi nag moo ci paree peut-être après mën naa la wax mais wax dëgg yàlla bëgguma wax ci lu ma xam parti yi ma ci gis mooy parti yi muy wax tudduma parti yooyu diir naa parce que man léegi lu waay bind ci man damay xool. loo ko si toll. ah loo ko si toll. waxu ci lu garaaw parce que nee na xaw ma jour bi ñuy taal Walfadjri man moom ak président ak première dame ñoo nekkoon dëgg la mais d'accord ma ci lim ci teg. parce que xëy na moom moo ko jàngate noonu man geneen laa ko jàngate mais li mu wax ni que man moom am na mais jàngat bi mu ci am ak man bi ma ci am ute na mais damay nangu ni que man ni may xalaate keneen mën na bañ a xalaate noonu c'est bon. Voilà, donc merci beaucoup, merci de votre présence. Donc, voilà, une dernière question. Hein? Oui. Oui, allez-y. Voilà, en relevant le défi de la confrontation, est-ce que vous pensez pas... S'il vous plaît. Oui. Voilà, je disais, en relevant le défi de la confrontation, l'anticonstitution je passe un peu à la justice, qui a le... Je ne vous entends pas. C'est bon? Oui. Voilà, je disais que, voilà, en relevant le défi de la confrontation lancé par Ousmane Sonko, est-ce que vous ne pensez pas vous substituer un peu à la justice qui a le monopole de la violence légale? Si Ousmane Sonko ne répond pas à la justice, est-ce que ce n'est pas à la justice même de trouver des moyens de contraindre le leader de Pastef d'aller déférer à la convocation?
La deuxième question, c'est concernant votre affaire avec Ousmane Sonko. Parce qu'il a reconnu que c'était un lapsus, est-ce que demain, s'il répond au procès et qu'il fasse amende honorable, est-ce qu'on peut se prendre un arrangement entre gentlemen? Merci. Oui, merci. Pour la première question, moi je pense que vous ne m'avez pas. Hein? waaw ma ni pour laaj bu njëkk bi nga laaj yaakaar naa ni dégluwoo ma man waxuma ci turu nguur waxuma ci turu justice dama condamné doxalinam ak justice dama ni du worma rafetul du mandarga kilifteef nga bokk ak say nawle ngeen jàngandoo ci même école ñoo la dàqoon a jàng parce que yow ba ngay génn da ngaa sooxe nga génn nga ni ñi ñooñu ñëpp ay nit ñu bon lañ ñooñu ñëpp magistrat yëpp ay nit ñu bon lañ la wax justice bi la ñuy utiliser je ne me substitue pas à la justice bu fekkoon ni que damay jël place yoon kon bu ma dem porter ji plainte moom bu dem porter ji plainte ñun xaar juge mu àtte ñu léegi le fait de relever le défi mais homme politique la may homme politique ma bokk ci mouvance muy woo ndaw ñi ñun ñu ëppale ko ci ndaw ñi ëppale ko ci réew mi ëppale ko ay nit ci réew mi parce que élection bu ñu dem ñu dóor ko ak ñi mu àndal ñëpp léegi lan nga bëgg ñu toog di ko seetaan mu taal réew mi ay booy toog fële naan noo taal leen kër kii taal leen kër kii benn kër bu tàkk nee naa leen ren bu amee kër buy tàkk ñoom seen i kër nee naa leen ren bu amee ñuy dee ñoom ñooy dee nee naa leen ren bu amee lu yàqu ñoom ñooy yàqule amul laam-laamee bu dee sama digganteen moom mais jëf yi romb na lapsus moom nee na am na rapport bu ma épinglé mu dem dig ni dafa foofu man yéen a ko wax sax liira bu ma PV bi foofu la naan def na juróom-ñetti conférence de presse est-ce que da nga dégg mu ni lapsus la ni nga ma laajee ni demal nga laaj ko est-ce que yow sa xel nangu na ku def fukki at ak juróom impôt et domaine dépendre ci ministère des finances xam lan mooy IGE di contre contrôle buñ logé présidence xam lan mooy IGF nekkul contre contrôle service de vérification la yow nga jàng mbir fukki at ak juróom nga xam ni que IGF mënuma sax auditionner en tant que ministre yow nga dem foofu ni waxuma rab dem lapsus la waaw lapsus la d'accord lapsus boobu la Madiambal Diagne defoon jëli ko Madiambal Diagne condamné wuñ ko 6 mois ferme lapsus boobu Union européenne Union africaine te Madiambal Diagne indi na rapport Union africaine mais ba muy wax Union européenne la wax man loolu lépp jàllale naa moom nee na lapsus la nee naa ko bu amee rapport IGF na ko indi rapport IGF léegi nag réew mi ñun ñëpp xam lañ lan mooy rapport bu fekkee xamul leen définition rapport mooy yëral na définition rapport tout procès verbal ou rapport n'a de valeur probante que si est régulier en la forme. Comprenez par régulier les actes suivants: être signé par son auteur, qui a agi dans l'exercice de ses fonctions et a rapporté sur une matière de sa compétence ce qu'il a vu, entendu ou constaté personnellement. léegi nag rapport boo xam ne journaliste mooy toog ni la woy maa ko dugal ci internet bi kooku dañ koy topp pour diffamation, faux usage de faux, falsification de documents administratifs. bu fekkee da nga koo wax ci mbooloo diffusion de fausses nouvelles la li may wax nii xam nga code pénal man maa ko créé est-ce que man maa toog wax loo ko loolu est-ce que dañ ko complot pour ñu fay dina indi rapport c'est bon. Dernière question, yaa Moussa. C'est le ministre du tourisme. Gérer un département. mu am ay sox yi ci am tey nga taxaw ngir indi ay innovation tey lañu tëj salon maanaam foire internationale du tourisme département bi nga jiite fan yi gis nañ ubbite bi ak innovation doon ca wax te ndax mën nañ ci dikkaat opportunité yi nga xamante ne tey réewum Sénégal mën na cee am parce que c'est important bu amee ku jiite benn département ñun askan wi xaw a am ci renseignement sur ce secteur boo ci mën a defal tënk rek mu xaw a kase rek mu actualité bi comme liñ ci wax leer na mën nañ ci bañ a dikkaat pour nga leeral lu ci wax. merci yaa Moussa jërëjëf. bon. bu
wóor na yàlla bi may def point de presse sax dama bañoon service ministère bi bokk parce que dama jàpp ne tey homme politique bi moo fi toog di indi ay tontu politique mais naa la tontu effectivement salon futur lañ jógee am na ay jéego yu am solo yuñ fa def ci kàttanu yàlla nit ñu jàppale woon ba indi fi chaîne hôtelière Riu ci kàttanu yàlla am nañ yaakaar ni am na yeneen ñaari chaîne hôtelière yu nangu ñëw fii ci réew mais da ngeen may rek ma bañ a wax tur yi parce que ci ay négociation lañ nekk ñu ngi pour ñu implanter wu mais daje nañ fa ak ay tour opérateur yu mag ak ñu bëgg a tabax fii ay chambre déjà Riu dina yokk capacité Riu dina jógee 523 tabaxaat 514 tabaxaat yeneen 514 tabaxaat 800 bon am na beneen chaîne hôtelière aussi bu lëkkaloo ak Riu mais du Riu mais ñoo xaw a tolloo doole ñooñu ci kàttanu yàlla fexe nañ ko ñu dugalanteeg ay privé sénégalais dinañ tabax 600 chambres ci kàttanu yàlla tamit encore am na beneen chaîne espagnole mag boo xam ne concurrent wu Riu la ñi ngi fexe en tout cas invité nañ leen ñi ngi ñëw pour ñu xool nan la ñuy sàmpoo ci Petite Côte bi ak au nord du Sénégal loolu lépp nag bu amee mooy ni ñu téye réew mi loolu lépp bu amee mooy confiance bi ñu am ci économie sénégalaise loolu lépp bu amee mooy sécurité bi fi am loolu lépp bu amee mooy stabilité bi fi am loolu moo tax ñooñu pare tey jël seen i millions et des millions d'euros pour pare ko investir jàpp naa ni def nañ ay efforts yu bari pour relancer le tourisme local chiffres yi ñu ngi koy wax hôtel yi tey alhamdulilah fees na yàlla xeeb dool yi mais ñu ngi ciy def ay jéego mais loolu lépp dafa mën a nekk parce que réew mi dafa am dal loolu lépp dafa mën a nekk parce que réew mi am na kaaraange loolu lépp dafa mën a nekk parce que économie réew mi baax loolu lépp dafa mën a nekk parce que kaaraange sénégalais dafa am loolu lépp nag lii ñu tuddee Ousmane Sonko bëgg a yàq naan nañ leen daal de parce que dafa demoon ni dàmbulu te ba muy def dàmb ñu sénégalais ba muy def dàmb ñu jeunesse sénégalais tey mu jóg pour def loolu c'est bon. Merci beaucoup. Merci de votre présence et à la prochaine. Merci. Les dossiers de presse sont là, si vous en voulez. Audio Jungle.